ñuy wa ñu leen bette laaj leen ko am na ñu bari bu ñëw ko bette wa laaj ko duñu ko mën bette la ñuy kenn lu war la góor ak jigéen ak yem li daal nag li daal suñu ñu bari nag góor ngi war góor góor ba ma daal ma ne tam li jàngale rek te sa jigéen xamuñu dara ci la ngay jàngale kon nag alhamdulilah rabbil alamin kon nag bu yow ma fay amee bu ma yàlla ne li nga doon jàngale li sa waa kër ma tàyyi leen ko. Sëriñ Mor Ndiaye nag dama xamul dina ñëw ndéet waaye daf ma waxoon ni dafa bëggoon mu waxtaane li des ci affaire niw ak biddee niw ak ci ak yëpp moo ba waxoon naa ko ne ko waaw waaye nag kon ñoom am na lu ñu fi waxtaane woon samedi passé dafa am koo xam ne si dama waxoon ni dafa bëgg ma waxtaanaat ko te gën koo leeral muy affaire takk téere affaire takk téere ñu gàllaaj yi ak bindal téere nit ak mocc ak bindal nit mu weexal la ndax dagana wala daganul ak loolu luy cosaani maanaam bind téere takk ko ndax dagana wala daganul boo bindal nit alxuraan wala li ñuy alxuraan it ndax dagana wala daganul te bu daganee it na nga indi cosaan bi te it na ngay ñu wax fan la nekk bindal nit itam laaj ko weexal wala laajoo ko weexal xanaa maanaam bañ ko laaj weexal mu weexal nga lekk ko wala mu bindal ko téere ñu la jox ma nangam ndax dagana wala daganul te su daganee it na nga wax fu mu nekk te itam na nga wax lan mooy cosaan bi loolu lépp la waa ji waxoon naa ko wax. Loolu ñuy wax nit loolu it ñi nga xam ni waa Arabie Saoudite yenn yi ñu ngi koy araamal borom xam-xam yenn ya te waa Ibadou Rahman yi ak ñi ànd ak ñoom it di ko indi ko fii di ko critiquer si sëriñ si ak mag ñi ci téere ñoom ñu jàpp ne ku takk téere bokkaale ngaan yàlla ba di nu ci yóbbu soora ba di nu ci defi yéefar mu ne loolu it na nga ko wax te itam nga wax nga leeral ko. Wax itam loolu ñuy wax ndax dëgg la warul du dëgg te bul dëgg it nga wax fan la def loolu de waxoon nañu na lañu ko wax dinañu ko jéemit nag lu ci nekk itam du suñu waxi bopp lu ci nekk dinañu leen diwa ko wax téere sàngam la nekk wala yonent bee ko wax wala ma ko wax fanaa sàngam ba nga xam ne ku fi jóge nag la ngay def nga xam foo ko teg ndax jullit dafa war a def dafa war a nekk koo xam ne lu muy def bañ koy làmbati bu ci nekk insha allah dinaa di wax téere yi mu nekk téere yi nga xam ne ñoom laay bëgg a waxtaane nag mooy yii lii ma lu ma leen wax fii tey bu ngeen fi jógee bu leen neexee ngeen seen ko ci téere yi ma leen di bëgg a wax benn bi mooy xurta bii bu xurta bii ñaar fukki xaaj la mboolem xam borom xam-xame l'islam yépp la ko dare ca Caire Makka Medina yépp borom xam-xame fi d'accord nañu d'accord nañ ci téere boobu muy aljaamiu li ahkaamil qouran mooy téere bi nga xam ne wax nañ ni ate alqouran yépp dajale na ko ñaar fukki xaaj ba boo demee ci fukkeelu xaaj ba nag ci page 315 bii ma ci sourate Israil ca foofee mu wax wanul na zulu min alquran ma huwa shifaau wa rahmatu lil mu'minina boo nga seet ko loola soo jógee ci téere boobu nga dem ci beneen téere muy wax tafsirul xaasimi yi moom it ci saar woowu ci jusu juróom ñetteel ba déedéet ci jusu juróom benneel ba moom itam moom moom mu nga fa boo fa jógee nga dem ci benn téere bu ñuy wax xuratul ayni bi fataawi imaami xaramay yi ñetti xaaj la boo demee ci jusu ñaare ba ci passe fu passe fukkeel ba lii ma lay waxat ma wax soo fa jógee nga dem ci ruuxul bayaan ci sourate Israil moom itam boo demee ci jusu ñeenteel ba wala juróomeel ba waaye daa nu sourate Israil ci aaya boobu boo fa demee ci sourate Israil di nga fa fekk loolu lii ma la wax soo demee itam ci xataal wala nga dem ci xaasil adami yii sara kii sara xali la ñu yii ma la wax itam di nga fa fekk lii ma la wax kon nag ma ni téere yi nga xam ne yii ñu wax ci li ñu ko bëgg a sukkandikoo mooy téere yi ma leen di bëgg a wax benn bi mooy aljaamiu li ahkaamil qouran ca pa ca jusu fukkeel ba
bo demé ci sourate israël saw fa yalla wax na wonna zibni alquran ma wa sura wa rahmatul mu'minin lil mu'minina wala yasudu zalimin illa khasara aya bobaye bo demé ci ak jami'atu ahkam alquran ci gisu fukel ba te téré ba ñaatu ci mu jandat la te téré bobu yépp wa ñay jangalé kéra ñay jangalé midina ñay jangalé makka ñay jangalé marogo ñay jangalé damasak mbolam fu université fi nekk ci kaw suuf tay jangale l'islam d'accord nga ni téré bobu wër téré bobu nak kon buñu len ko andilé suko diko ci kon yaakaar na ni duñu den toy soñu gaay yi ñi waxit ci téré bobu do nga lay suko di ñaarelu téré ba melni moy tafsirul khasimi ñettelu téré moy ruhul bayan ñettelu téré moy quratu ayn li fatawi imam al-haramaini kiko defar moy ki nga xamni ci makka mo ne ko mufti ba comme ni gun bax nekki mufti ba legi mo ne ko mufti rew mom yeb lolé bañu ko laaje non la ci wax lamu ci wax mom la ni bëgg netti ci tamayim nak dina le indi rek mu'allaqatul asri wala mu'allaqatus sabi wala diwanu suhara jahiliyati bi nga xamni lolé yoonte bi xaja du gëna ñew fa ñu doon tuddu baax bo be nga xamne moom ñu andi ñu defali moy bi ñu tak bo may dina le soñu lool nak dama fay def pour xaar sey bi bu ñew ah su diké nak waxtaan leen li ngeen xamne moom la leen bëggona waxtaan tamaay bi nga xamne nak moom la lu arab yi ni moom la ñu tak ndax ko nak ay yéfer la lu té ñi nga xamni ñoom tuddi ay ibad rahman jël ko andi ko ba di ci def ay yéfer fi baax bobu nak moy bi dafa am koy wax umrul khays mom yonent bi neena abu urayya ahmad ibn ambal neena yonent bi neena abu urayya neena yonent bi neena mbolam way kat yépp ba mu daj mbolam ko xamni yaangi way yamal khiyam yalla def ñu di groupe ñoom ñep dañuy dem sawara dañuy dem sawara ka nga xamni nak moy jël yeul drapeau bo bay jité li dem sawara nak ko ibnu khays manim doolam moy bo xamni bi du wayu fiq du wayu tag yonent bi mbolam wayi ci def ñep ci yonent bi neñ ñep dañuy dem sawara loolu kat waxuma ko yonent bi ko wax te dina leen addu hadith bi kon nak ñu am na continuer ma ta ko maati waat ma continuer ma ra ko maati waat ma ko maati ya tan may ko delo soxna xarini ndax soxna xarisi ñi ma gëna ci ay séré ko lo ko ndax comme day jangalé té dé fa ko ñu laaj ko wala ko ñu wagé ko ara ko maati waat assalamu alaykum aga ñaar yi ñu fa tay julli bay xale nañu ko ba mokal nañu ko motax fofu la yëm ci lool lool nak dama leen bëgg wax ni jigeen ñepp nak kenn du wax ci ñeen ñëwé té da commencé waat dañu jàng bu woor na bu soobu yalla nak bis bu nekk nak dina am ko xamni té liñu passé dina ko laaj boy bo ngeen bué dama ñu rebi ci ko baax nak ci lima ci gëna ñor nak moy julli mané sey moom yaay professeur la amna licence amna maîtrise kër la ko amé itam fa tabarakallah ko bax lay ndax bimu dikke limu jikko def moy jël tariqatu jaar lolou la jikko def kon nak mom bimu ñibise compteur yu mag ñu fi bayyi te daf ma wax ci lamani ni tam ni nak limu reccu dal moy yeex gi mu ko yeex limu yeex yeexadu kon nak alhamdullilah rabbil alamin xam ngeen lissage ak maîtrise ci famu tollu ñeko ñi fi weddi ñi bari la fi ño xamni ñi ngi weddi dañuy weddi te sax amuñu ko waye mom bimu dikke d'accord nañu di mangi nek mom dëgg la mom momu nak comme nonu la dama ko won tay ji mu waxtaan ci affaire julé niw affaire niw biñu fi tambalé won waxon nañu di ñëw la waye soxna do febaron bu ñëwé mom continuer ay leçon leçon bi su fekké dama koy xaar nak dama koy comme non la nak dama bëgg waxtane yi yeen
anasana bu ñew su ñewé alhamdullilah rabbil alamin ñu continuer ci loolu su ñewul it li ma def fa dal moy xaar ak xaaram te ngeen yobulo mané dafa am yo xamni leen day xew ci réew mi am ño xamni jëg nañu bitim réew it dik contar ci magni contar ci réew mi ban sax di ngeen def ay yéfa ñoñe nak ñi ci gëna rañi ko ñoy ñi nga xamni ñoy jëg addu ijaas te jëlé ko ci dun baas ak ay moromam ñoo ñi nga xamni dañoo nit ku takk téré ab yéfa nga ku fonk ab sëriñ ab yéfa nga ku jël portable sëriñ te acc ko ab yéfa nga loolu ñoom ñëpp dañ koy wax te ñoom seen portable boor yakat ñu nga ja acc ca kaw waye lu suñu portable sëriñ nak suñu ko ajé ñu li ay yéfa nga ñini itam sëriñ yi nga xamne dañuy ñaané ñu def leen ay yéfarté bo fa démé nak waxuma sax nga nekk benen sëriñ bu mëna ñaan pour sa ngor dëgal waye ñaar yëpp ku ko man ci arabi saoudite ay milliard nga indi moy lool jigéen ak fajj doom ñaar yi mom soko mëne so ku ko jang mo bokkal ko dem arabi saoudite mom lu la neex lay laaj té lool lañu jox la ko nak lool jigéen dama bëgg la ak nak fajj ab dox ndax ñaar yi lu leen jaaxal la ndax docteur yi mënuñu ko fajj té benn docteur it mënu la waxa wax ba jigéen bëgg la té bëgg la bo fa démé it man yoyu wala nga man yeneen lu la neex ci borom alal yak ñoom lañ ko jox ko na gëmëñu ko dañu koy wéddi nak ci ko ndax force bi mu andal té moy force bo xam do and ak bal do and ak fital do and ak ru té man nga ci tukka am réew loolo tax ñu ragal lool do nga la waye nak liñu ci nakari modi ñafa jëgé té joxuñu né lu ñu ak xaaliss kep dool mom lañu leen jox ko fi gis mu jëgé fa jikko contact na la woni dañu ko jox ab xaaliss pour mu jëg contact li fi nek xaaliss dañ ko jox soko xamé ak soko xamul nak ñoñe jëgé ñoon nak dik di leen gonal li ngeen nek ñoñu la bëgg leen bëgg yé ba xam li ngeen def ma wax leen fu mu nek mani ben way def ma xol dimanche bi waxtaron nga ci affaireu tactire way dañu bëgg recommencer wat wax lu ndax dagan la te doonu ni dagan na dong yam ci dagan ni wax bu mu dagan ni foko jël ak fu mu ne bo dagan ne ba nopi te nga wax ni fu mu joge ak ci saan ba nga wax lu ndax bu nit di kene le bindal ma téré ñu jox la ak wéxal ci laaju ko ndax dagana lek wala dagana lek loolu taw na ko wax te wax ñuy fu mu joge wax ñu itam waaji nga xamne dafa dik laay ñu sax ko wéxal mu ne jox ma jooni wala jox ma ñaari jooni sax la ak wéxal ndax loolu dagana wala dagana bu dagane nga wax ko fu ko jele te loolu so ñu waxe fu ko jele na nga ñu wax yéré ba mu del wax ni itam lolu yonent ñi ni yonent lolu nga xamni gañi dañu ni kuko tak ab yeufal la te gañi xeyna pelam tu ñu ko dañu ko wax ni yonent be ko wax su ko yonent bi waxe nang ko wax su de deug nang ko wax su lu deug na nga ni deug te andir sa lay yi nga xamni mo woné ni lu deug wax waji di mo wana lay bari xana dafa bëgg ti yal way waxon na may ndax naan safara dagal na ndax boko naané day dem ci sa biité bi bi sobe la ndax dagan na bu dagane waxal foko jele ndax bind safara nu gel ko sango ko ndax dagan na wala dogal bu dagane wax ko itam foko jele ndax gamuñu sa wax kan waxe bodom te yi liñu gam naka nonu lak kayitu alquran ndax dagan na wala dagal su dagane yep nang ko wax waye nang waxe fi gëm ko jele rek boko waxe so jangat ci la teere yi ñu takitam ndax kenn mos na ko def ci ñi fekke won yoonte bi mbi lol lepp da waxon wa am mbiru kurisitam ndax dagana ak foko jele ak lu ci saaram ndax ñom neñu tasbihi def ko ci ay bara muy suna wa yor kuris diko def koku du suna lol yepp ñom dinañ ko wax manina kon pour xaar professeur bi wara conférence di ñewugul manini doxale fi li fini jëkke nak modi li nga xamne mën no fay tak ak ñoom ni ñu ko tuddé
tay jëlé ko ci wax yoonent bi ak moy lan lool la ci la bëgg jëkke moy tamaim man ta'allaha tamaim faqad kafara yoonent bi ko wax képp ko xamné tat nga ay bogal wala fi bogal lañ ko daan tiré bogal nak ci arab moy tamaim tamaim bu way nak moy li melni ay tiré baat nga takal ko xélé ngir yalla mussel ko ci seytane wala ci bëtt wala ci lamañ lool moy tamaim fan nak magni biñu diké amna yi bind eu ko takko ñi def ay galem ñi def ay ciowri ñi def ay xor ñi def ay lamel waye lu mu ci mën do dal tamaim lu tamaim bobu nak ki nga xamni andi nako ci ay wayam moy ibrul khays ibrul khays nak moy jitu yonent bi at yi bari ay téméré at ba muy wax tamaim bobu yonent bi jiddo gul sax fa kan moy ibrul khays ibrul khays doom ben goor la won way kat la won way kat way kat la wo xamni ko say say lay ci mbirum jigen ibrul khays mom nak yonent bi neena amanim do ambal mi nga xamne moy njitul ga yoya abu jele ni ci abu urayrata ni yonent bi neena imrul khays sahibu liwa'i su'ara'i ila nar yawm al-qiyamah moy ki nga xamne way kat yep buñu dajé way kat yep buñu dajé ba yalla jital len di len yobbu sa wara moy yon dara ko ba lolou yonent bi wax way kat wo gis te du way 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 l'islam bi yonent bi wala tire yi ñi way mu way fiq wala moy way koy wo xam dafa melni koy xam le yonent bi lepp lu genn way yi rek ñakoy way ak ñakoy deglu yep yalla da len di groupe yowal xiyam jital len yobbu sa wara ñoñe koy jital ñoñe way nak ak ñakoy deglu ak ñi jënd band yi yep ñeleen di jital moy ibrul khays bi tan ko ngi dana laj wax ak ñu ci xel ha damay jangale dong de ci joxoñuma kenn waxuma kenn damay wax dal li nga xamni mom la téré wax ba nga xamni buñu may woyé ni may li ngay wax na gi boko jëlé melni ci téré sangam bobu buñu jàng na dal xana loolu kër ko ne sañ nako mané mbolam kuy way ñu way kat yépp la wax la yoon ci wax aswara la wax te yalla di aswara yak ba umu hawuna nit ñu bon ñu bew ñi ñoy ñi nga xamni ñoy top way kat yi yonent bi yalla niko wama alamna wasira yow yonent bi jangaluma la way defuma la ngay way kat wama yambakhilu yeddu di ngay way ko boy baxon yalla dako ngañ ak yonent bi te way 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 yep yu yak diine la yu yak jikko la yu yak l'islam wa mbole ngoy yi ngeen fi degg yep la wax amu benn bu ci bax dañuy yete way amna ci yete yu yep do yi way yi ba way ri xere adina dong la ak yi kep way yoy nak yon la yon ci bini ñikoy way ñep ak ñikoy deglu ñep ak ñikoy jënd ñep yowmal khiyam dañuy jité imru dañuy len di fang jité len yubbu sa wara te bu boba nak ka nga xamni moy president bu moy imru khays momu nak sama woyon baat bobu la len di bëgg wax defana ñi nga xamni jang nañu soora city wala ñu jang ay muallakhatu sabi wala muallakhatu asli ñom bu ma waxe way yoy dinañu ko xam dinañu nga xamni soosuma ko da wax momu lu xayse ni ci fawaya da moy xifa nabti min sikra habibi wa mansilin bi sikhti li wa bayna dakhuli fa hawmali fatudi afa li ikhrat lam yafu rasna lima nasajat amin jinabil fa hawmali fofa la commencé bamu umru khaysi bamu deme ni wa tara ba'ar al arami fi arsatiha wa khi'aniha ka anna habbu fulfuli non fofa la way wa commencé waye way famu fa nga xamni fa baat ba nek na moy bi dali wa yawma akhartu lil asara matiyati fa ya ajaban min rahliha al mutahammali umru khaysi dafa am benn bes moy doxan yenn jigen beug doxé nak seen jabot seen kilifa ci ginaaw mënuko mu dakalé nak ci benn deeg ba jigen ñu démé nak ñu sumbi ko jël seen yéré duggu ci dex gi nak di sangu bañu duggé bo mu ñu jigen ñu duggé ci dex ka nak di sangu ñu xay ci daldi leen fi doxé ginaaw
dal di jiir jiir yépp la tok yéré ak jassé ni len amul ben jigen bo xam di nga sol sa yéré lool da nga ñew ak sa yaramu len ma xol la gina xol sa kanam xol sa lepp nga sa sa yéré mom lool la amul xay def jigen ñe yendu fa ba ngol ya fanafa muñ len du ngeen ko def mukkul fi da ko dina ak sa kanam ak sa gina ba jaamatul pexé nak ñi genn par genn ku genn mu xol sa gina xol sa kanam na baxle ko la nga jall kanen di ko mu jall kanen di ko jall ba ñoom ñepp ñu eb ñu ne ko nak legi nak tey nga lu fi xif nañu mar nañu naka lay def legi mu ne dina lay reuy sama gëlem mu daal lay gëlem ba mu reey gëlem ga nak jox leen waji ngeen jigeen ba ak res ya ak kilé bañu nek ba suur nak jigeen ñi ñoom itam xam nga jigeen ko yomb ko wékkal na ci tiaxaan waaw boko fi bu yagge rek mu daal bëgg fekk ci suuti jigeen ju gëmul yalla ba nga xamé ni def na non nak mu ñu nak yi sama sun gëlem bi nga xam ni nak sama gëlem la ay yër yi mu yoro nak yi da koy seddo ñi yor tarkaje ñi yor laltem ba ñi yor tegga ñi yor yeneen bagage yi ba mu jeex nak ba benn jigeen def ci nak mom yoru dara mo ne ko yow nak yow lay bokal sa gele lamu doon waxante ñoom nak moy li mune nak wayawma akhartu lil azara matiyati fa ya ajaba min rahliha al mutahammali wayawma akhar fatlikul yow sama ciorali yawma akhartu bis bama xamé ni lajna lil azara ñeem jega mariya matiyati sama war way sama gele fa ya ajaba eskay bi gis mi rahliha ci sama tegg al mutahammali gadi guñu singi gadi guñu yano eskay bi gis bes bi nga xamne reyna sama geleen bi jox ko njega mar ñu lek ci ba nopi ñet sama bagage tasaro la yeru kanam eskay muni fasal al azara yartamin bil ahliha wa sami tahdad dimas mufattali muni fasal yanuna al azara jangaja yartamin di xecio di samente bil ahliha ci yap geleen ba wa samel ak nebbal ba rek dafa noy ka sauda bi dima ko mo demene ki yere dima sa al mufatil yere ni raw mune bama len ko reyale ni dogat yap ni nak ni lek di samente yap ni nak kero ko da jappalay gi far jappalay bi mo sa jappalay nangam neena geleem ko dafa noy ba nga xamni dafa melni yere so yo xamni dañ ko raw non la yapo noy mune waya ma dakhaltu khidra hunaysatin faqultu laha faqala laha waylatu innaka murjidi mune waya ma dakhaltu fatlikul bis ba nga xam duguna al khidra berkele ba khidra hunaysatin berkele hunaysa la wax moy ciora ba nga xam ni jangaja seddo nañu yere yep ba mom mo def ci mom hunaysa mune ko nak yaw ya may tok mu dal duggu nak ci berkele bi dafa melni ben espèce pavillon bo xore ci arabiy di nga gis jigéen ñi doole mi war day melni benn xubba melni benn barkel bo xamni ba day dox muy def ni doon jitu di len wayal fa la dugg ak Omar Khaysa bu ne ni mu fon ko fi bu ne ni mu won ko fi moy jambat nak lolu mané ko yama dakhaltu bis bu ma duggé al khidra barkel ba khidra unaysatin fa khala wax laha fa qultu ma khala fa khalat mu wax laha mu wax fa qultu ma la mur en wa fa qultu laha fokul wax la ñeel ndaw sa niko al waylatu xeti al tan yep ndaka yow murjili muni taxol mu wax mom ndaw sa nek ni waxat ma la te ndim mu jengal al khabit te gadina ci non maan moli ci non ñaar yep munama ya umru khaysa akhar sa jamara wa ba'iri sama gelen bi yamru khaysa yamru khaysa fan ci waccel way gelen bi atal non waccel way fe jamara ngo ko waccel fokul ci ma wax man mom umru khaysa la ñeel ndaw sa niko siidi way doxal rek way waay doxal waay wa arxi ci baa waay baye nos mu dem waay doxal waay wala tub'idini bil masar al mujadaki ci salex bi al mu'allali badibi suguri salex bi nga xamne gëttu gu nek sa yere yi nga xamne fe xetu nak ko lañ bu ne defoko ci moy suguri moy nanu ñaarel bo deme ci ñi nga gëgele wala fas bo ñu nané nan bu jikko bar dañu noppulu nga su gar ko lool moy suguri sa yalla me xamna ko sa mu yi xamne ñu suguri mom moy nanu ñaarel waaw muni ko nak yow mi nga xamni yewo ben xet lakko lañ rek
nak fa sama nak ko lay bari ma yor bayil lo su gelen bi mu dem bu ma la fone fi fonat la fi fona fon ñaar yon ñettel muy su gudi mo ni fa misluki yow yow ndaw si fa misluki bari na sa tem ko bla ko xami bir na sax te taxul ma dox khatta raftu rasul nako ci gudi wa murdi'an ak aji nampal bari na ko xamni ki bi may wax nak bu ñakete gi dama lay bëgg wax rek waji ni mu boné ba nga xam yi mu doon def ñi diko jël diko tek lu julli ci nga xam lool tay bu reey la ndaw se ndaw mo ibrahim khassi ni ko fa mislu ki bari na sa tem xum la ko aji bir khatarqtu dikal na ko guddi wo murdi bari na aji nampal ko xam dikal na ko guddi te bama dikke nak fa alhaytaha lejel na ko wut ba nga xamete ni bi taletul ansi tamay bi borom bogal mu wiri ko di aji ato mana bari na ko xamni ki ambula bay na ko xamni mi ngi nampal ma diko doxal bama dikke lejeul na ko wit ba domam je nga xamni ma ngay nampal namp na ci mom ba am ak sax faletu ko te dom jojo ma nga tak rangi baax yo xamni ma ngay ta baax tamaa'i bobu nak moy tamaa'i bi yonent bi ni kep ko tak yi weddi nga yalla lol baax bobu lo tax ma indi len moy yi fama commencé lol yonent bi ñewagul lo tamaa'i yoy nak fuñ ko da jëlé moy seen yalla ya nga xamni dañu ko daan jam bu seen doom febaré ñu jëm ci fénéet yoya takal ko seeni doom ngir mu mucc tamaa'im yoy nak moy tamaa'im bi bamu yoonte sax ñewu ibnu khaysi mi nga xamni nak momel ni mo way way bi ndax koko tak na nako gañu waye lool yefu yefal la waji du bokku yoy tak kon nak baatu tamaa'im bi modi min ci emi ci soro wayul khaysu bo xamni bi khasida ba khifala pile commencé ba ci fa alhayta an ci tamaa'i muhali motam mul fa musli ci bari nga tem fubla ko di aji bir qataraxtu wasilnako wa guddi taraxa moy ko ñew guddi wa murdiyan ak aji nampal jo xamni ñew na ko guddi fa alhayta ma soxla al ko moy mala jël ko an ci tamaa'i mi walis doom jo nga xamni borom lu bogal la mo ngi ko di aji ato da na ayo ni jang soora de lolu djum boko defé nak yonent bi ni man ta'alla khatama'im faqad kafara man ta'alla khutaka atama'im ay bogal faqad kafara weddina li yonent bi indi moy yoyé nak amma nak nga bind alquran takko lolu mom tudul tama'im te kep ku ko tudde tama'im weddinga yalla weddinga alquran ndax kenn du fek alquran nga diko tudde ay felliti yalla yo xamni ci kefur na soxor lolou ñoom ñoo ñu dafa ñoom ñoo yefal ya bo demé nak ci al jami'u li ahkamil qur'an ci page 315 ci gisu fukel ba ca la nga xamni fa yalla na wonu na jidu min al qur'an ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا آية بوبي ليلة برم خم خمي وخ أبو سعيد الخدري صعب يننتي بلا يننتي بدكو يونيون أك فنويرين مانا يعرف كنت أجرم يتا أمام فنويرين بني دمي فلين يننتي بي يونيون بني نبسنا نرام بينو دك فهو فكنا خيف نيو té jant bi sona ñu dem ñaan leen luñu lek ñu bañ ñu to ba guddii am lu fa mat ka nga xamni moy ci di feug ñi ni jitt la ñi ni jaar la ñu jaaxle lool bañu dikké nak bañu jaaxle nak ñu fekk gañu ñi ngi sippi seeni gëlem ci wetu dëkk bi ñi ni leen ndax amul kenn ko fi mëna mo ci jaar mu la jitt Abu Sa'id al-Khudri ni ko akay man dem na waye duma ko mocc tank fa yulee ma ndax dañu leena laaj dañu leena ñaan luñu lek ngeen bañ kon na man nañ ko mocc waye ba lañ ko mocc ngeen wéxal ñu daldi indi fan wéré xaar jox ko mu daldi jang faaté juroom ñaar yoon tiré ko mu séddu gui ñu daldi li ëndël bagaano ñam bu baax ñu lepp ñoom ñepp ko suñu jital seen gettu xaar yub yonante bi bañu démé ci yonent bi daal di koy netti fiñu jaara gaay
yonent bi diko wama yidri ka annaha ruhyatun lan mo la wax ni ak mocc la mo ne ko kenn waxumako lulul raw inama urhiya ila rawatun rek dañ mako leel dañ mako xamal dal yalla ko def ci sama xel mayel ma japp ni mocc rek ma dal koy moccé mu sedd waaw mata mo ne ko wama yidri ka annaha ruhyatun min shay'in ulkhiya fi ra'i dañu ko sanni sama xol rek yonent bi ni ko nakol jël len seeni xat te ngeen joxo sawal le mom lek na yakuma do ay xay ñu den wéxale na te mom moko laaj mu ñu len lek len ci te jox li ma sawal ci xal kon nak mocc ak jang leuf tif ñu ko ci lo xamni jangor lu mu wër abu sayyid khudri saabu yonent bi la moko jikko def te mo laaj ñu wéxal na ñi wéxal ko mu andi wéxal nga itam jox ko yonent bi ne lek ca laaj ko yonent bi jox ni len sédélo ko te jox ma sawal bu fekkone wa daganu won yonent bi kon laaj walam te bu daganu won yonent bi dina ko wéddi kon nak sunna ñettal sunna bu yonent bi wax wala bu mu jëf wala bo xam dañu ko def ci kanam mu saxal ko kon nak ki sunna la ci wax sunna la ci jëf kon nak fofu ngay jëlé ni mo ci dagan la laaj wéxal dagan la bind téré dagan la mo ci dagan la tay ñi jox la wéxal dagan na nga lek ko nga laaj wéxal dagan na nga baña laaj wéxal jox la koy loy dagan kon buñu la né fu mu nek nga ni mu ngi ci al-jami wal ahkam al-quran ci al-jus khaji fukel ba ci page 315 fofu la né al-jami li ahkam al-quran lil imam al-qurtubi téré bobu nak amul ben université bu existé tay ci l'islam té da ko rester tan mo lu waxon téré bi ma sëri meysa té lolu avant 1970 la mohammed hafiz tidiane ba nga xamni ma nga ca kër nga xamni mo fa nekkon khalifa sayyid ahmed tidiane nga xamni cheikhou jamiul asad bi nga xamni ñepp mo la ngi def li ñu ko musa laaj ci jamonoom bala ci wax ben masal laaj ko xoké ñu ci gis ko waaw dina gis ko ko borom sa ko tontu masal momé koku mo mohammed hafiz tidiane mo no waxon ni téré yépp ci gënë al jamiul akam al qur'an mo ko tali ba la nexé ci laaj ya laaj ya waaw man ko laaj ko préte ni mo won ñaan waaj ni mo laaj yo won laaj waaw kay waaj laaj ko wéxal gi mi ngi melni docteur bi bu diké di la fajj fay jëm koy fay dang koy fay ndax day fajj wala dang koy ndax day yurel ndax day fajj han wa day fajj parce que meul ci loxal yalla la le kon sëri bi limulay dina ci téré def lako bindal ngir pélu mbindam bobu ak pélu togaay bobu ak pélu ci karam bobu waye warul la wër ko waaj su fekke ni da lako da koy wërel nak kon nak bu wërul alam la té lolu ma laaj alam la le ndax wër day ñaan do lolu dara laaj wa koy ko lay yef yow da nga dem ci yefal yow mi nga xamni dibi nga dem ci yefal nak mo na la ma di la wax baat yoy nak ya mom yene yam dong moy ñi nga xamni dañuy na dañuy dem ci gaay yi nga xam dañuy laaj buteelu sangara wala duñ la fajj buteelu sangara bobu nak ñi joxe mom aram la ñi joxe waaw yonenti bi ne lepp lu yalla arama ñu la fajj lu aram la ndax yonenti bi dagalu yalla aram la nga jënd sangara da aram la nga joxe aram la sanga sare même rekeles mo koy fajj te rekeles di mandal bu dé mandal dañ ma baye ma déti moko kenn jox ala bi sibir lay buma yalla natto febar yalla bu mu ko def té sangara jiko fajj bu mako kenn jox lañ ma baye ma dé tax dé té maju nan sangara mo ma gëna dé nan sangara ndax ben guti sangara bu dugg ci wiru nit yalla ro ci ngëm yalla am fayna leer ngëm yalla am amul kenn koy nan sangara ko xamni ngëm yalla ci bir amul mbolem nan ka di sangara yépp la wax xaji wu ci kenn ku ñu nekk bu leen gëm na yalla yi du dëgg ndax yaronte bi neena képp ko nan sangara sa leer ngëm yalla fayna te yalla kon nak wax ni gëm na yalla mo fa ne mais gëm yalla amul
bismillah manam tan ni nan tax sa ci la joxe loxo bo saxon tan ni legui di nga am ñu ci fon yo xé do jamm bo xam allo de gisuma ko tam lool la gisuma ko ndax bakkar la bu mu def bo xam yow doono ca dara té loxo bi itam nak bu sobe waaye nak li nga wax nak xeyna man na waaye la gisuma ko xamna ni mbarok mbarok sangara nak man na passé fo mono sangara mom man na passé fo ak lorom waye la wax deug yalla lo degg sumako mom bismillah kon ci tire bobu lolou ci nek abou sayyid al-khudri mo def lolou sa bañu ko laaje sayyid ibn musayyab sayyid musayyab itam mi ngi bok ci tabiire yi ni waxam xawna man ne ci waxu saaba neena dagal na sayyida aisha radiyallahu ta'ala anhu itam bu nit musa febar day laaj tas def ci ndox jang ci faté def ko mo nan diwu ci lolou saaba sayyida aisha mi nga xamni mokal na ñaari jooni hadis yaron tibbi da na wax ni na seen genn wal bi ne jëlën ko ci jongama ju fess aisha momu nak loolu la da def loolu sa faral sayyida imam mali radiyallahu ta'ala anhum mi nga xamni tam moy serignu ñepp nga xamni jangale na ci jaka yaron tibbi juroom ñaar fukki at juroom ñaar fukki at te neena laata ma tok di jangale juroom ñaar fukki serign testé nañu bari man nga jangale mom imam mali momo moy serigne imam shafi'i imam shafi'i moy serigne ahmad ibn hanbal tene abu anifatin amna lu mu jeul ci mali kon mali moy serigne ñep imam mali momo itam neena sanga tak tere li ma lay wax yeb nak bo seti ci pass bobu di ko faal bu ko defee mom itam imam mali momo nak dañu waxoon ni jamono ken waru ubbe ben masala té fekk mi ngi ci midi la ah lutax ñu wax ko dafa am ben way bo xamni dafa doon sang niw ba dañ ben jigeen bo xamni dañ sang ben niw bu jigeen ba mu sangé ba égg ci payma nak mu tek loxom ci payma ni pay mi dem mu yagg moy yalla yalla dal li fay teyé loxom ñu sét naka lañuy def borom xam xam yépp woté ak docteur bi ñu leen bolé ni ni dañuy dag loxo bi mu and ak fay bi ñu sulale ni ni lañu dag fay bi kat mu and loxo bi mu genn xamuñu naka lañuy def dama la bëgg wax nak mënu jëw ni mu mel yim bañu woy imam mali ak imam mali dik ni la ngeen di laaj ndaw ci ba mu exé fofu lu mu wax mo ni ay lay yewon de dama ni fay mi de mu yagg mo yalla ñu ni ko nak lañu ko door juroom ñett fukki at ndax da ko xass te nit bu la xasse war na la door juroom ñett fukki at te bu fekke ni xass nga ko dooruñu ne ko itam ndax yoon amu fa yegal ni yamal xiyam dinañ la to taxawal doobe juroom ñett fukki yaari ko war motax xass nit bu garaw la jew nit bu garaw la boy dunda buy de yep ndax akla joko amel te tank balu lako rek akka jangam kon nak na ngeen goor goor lu baax be bu len jew mukk bu len xass ken bokko na ci yi dog ni ci yalla nak ni jigen jaalo ci jaalo digen xass digen te jaalawul mi ngi bok ci bakkar yi jurobe ci yalla motax digen jep jo xamni ji xamaloko lu bon bul ko waxal lu bon soko waxe lu bon te xamuloko do nga ci yalla su fekke ni nak digen je da fay taxaw ci place Touba niti nga gis ko mo ande go dug ci neeg ni kap wala mu dug ci boat di niwi wala mu dug ci yenen yi nga xamanteni moy yalla moy aaday ñoña wala suñu ko tubale ben bakane ndax jigen dagal mu wete ben goor bu jikeeram du mbokam dagal balo bañ waxe lol nak bañ ko doori juroom ñett fukki yar nak loxo ba dañu tegge ñu ni kon nak kenn waru fu ubbe ben masal ci mari nek ci ni motax lol nak ci lañu degge ni nit itam bokay sang lepp lo gis ci mom tel jaadu wulit nar nga ca nok mota amna ben way bo xamni bi mom itam da nan doon wër kaaba ga gis jigeen jo xamni fa tabarakallah dafa mel malakar ba kare mo daldi fotox lu taxono balem taxulaw sa te ken yewu yalla daldi di takale ni wër rek te takalo rek mu jaxle lol ni wër takalo rek mu daldi senga yaay daldi genn jaxle lol fu reñu dem ñu dem ci ben borom xam xam mo len mu ne ko ci digal yalla da nga dajé mo fi ngaw mom té té yow ko wala ya ko tay mo ni ay ni yo tam ko bu mu rafet rek
ma xémam ko raxalo ci nit ak tawax bi dal di dem tabu te yalla xam nako xol bi nga xam ni def la ric yalla xam nako bal na lako waye so xéne beuté daj ci ndaw ci nga dal di lamsal ba yak nga ne ci gitt sa xef ndani daj da jaati mom setantal ko baka lolé nak yalla xam nako te am nga ca baka wala dañu bëgg bu seen bëgg ne daj ci jigeen ju rafet ba nga bakare dal di gëm rek te xamni kep yalla nonal bu ko xol waye bu boba na xol bobu amo ci bakkar waye so yëkëti wa sa barum bëtt nak setantal ko nak am nga bakkar te yexte yalla neena yomal xiyam dina jëm ak diggu la port saxal ko sa diggu ba te noné bu ko téré jigeen di noné goor ga yit loolu la ko tege téré jigeen di kon nak bo setantale ci lu goor namu rafeté ba di ko xemam ba nga xamni bo démé sax bo togi ci jikeur xel nek ci goor goge yegami loolu dalul goor goge dalal yow jigeen di waaw ndax yalla néna yow jigeen di bo xol goor gi goor gi bo xol jigeen di ba nga xamé ni kon nak imam malik momu mel nonu daganal na lolou imam malik lan la jikko na bëgg def way kat la bëggona def yaayam nek jigen ju bax ni ko way du mi ci goor way du mi ci nit ku bax bayil way demal jang jang diine dema ci serigne wax rabia nga jang fa tege ba xam ba am tege so ko dem jang xam xam mo daali deg ndigeelal yaayam lu bax lolé bo de ci jigenu jabalo bi nak dañina xana gisso diw ñu ko def xore ñu koy def li ñu koy def la mo dal di mo jang way ndax ñom xaalif bi da nga leen intéressé waye xaalif bu andul ak dignité andul ak diiné amul benn ñent waaw amna métier yo xamné l'islam bëggul ko métier wo dontel da nga yalwaale sax moko gënal nga métier wo métier way do métier mu bon la métier la mo xamné mi itam mo naqari l'islam té dingé li ma leen ci waxoon loolu nak ma wax l'islam da nga la leen bëgg jangal ci waye nak xasuma kenn nak waye nak nit ñi ci bopam la yalla ko jëf nga ji ko kon nak imam malik momul lool la bëggono jikko metti way yaayam téré ko kon nak loolu itam so amé sa doom ñu bëgg de metti wu metti mu soufé la nga ko téré la ko téré mo dem ut metti mo xamni mu muy dundé dina nekk metti lu diñu taal waye goor gu yoy mom légui dong bi mu xewé la rafet waye musu rafet ci addu kuy wax mujahid itam neena lu dagan la neena itam abdullah ibn umar itam ñaan gi ñi bëgg wax yonent bi neena kepp ko ñaan ku koy ñaané wala nga bo ñaané yalla dina la mussal ci ngaala dina la mussal ci dox dina mussal ci jangoro yi biir dina la mussal ci sem dina la mussal ci lafañ dina la mussal ci paralysé dina la mussal ci lepp lo xamni li da fay waral yoyu te yaron tibi daf ko dañ nga ni dang koy bind ci safaran wala maghratu moy daadal nga bind ko ci ndablu set nga nan ko ku koy def neene yalla dina mussal ci lolu abdullah momu nga xamni nak ibn umar la de bo kep ko xamni ki mo xala nga ba mu do ko mokal daf ko da bind ak tere takal la fa de defana lolu andina fi ko jene baat yaa yi nak da nga waxo ni a'udhu bi kalimati llahi at-tamati wa asma'ihi kulliha 'amatan min sirri samati wal 'amati wa min sirri 'aini llamati wa min sirri hasidin hasidin wa min abi khatrata wa ma walada moni a'udhu bi wiru billahi bi kalimati llahi ci baat yaalla yi at-tamati yadi ajmat wa asma'ihi ajturum kulliha yep 'amatan yep min sirri samati ci ayu ci ayu lepp lo xamni jangoro la jo xamni ci particulier la wal amati ak jangoro yi nga xamni am la min sari ayu ci ayu beut alamati beut badi aji ay wa min sari hasin al aji ay añan wa min abi khatrat fi khitrata ak ayu iblis la ma walada ak lepp lo xamni iblis jurna li kep koy jang neena musiba yep yalla dina ci musal ci abdullah ibn umar da ko la bindu diko takal kep ko xamni ci mo lo ko jang li tam bo demé ca téré bu ñu wax zadul mi'ad li ñu xeymul jeuziyati
te Ibn Khaymiyyah de ki Ibn Taymiyyah te Ibn Khaymiyyah ci def ko talkhis bo demé ci téré bobu ci paxlam 188 bo demé néna te ñoyu nak ñoy sëriñu bu baas ñoy sëriñu ñoñe bo demé ci téré bobé dagal la ko ci andi dafa hadith bi nga xamni boko mënu boko musa wala mara tak dinako dinako bindi ñi nga xam dañu koy aramali bokku na ci wax ni man ala khasaxam sayan wutri ilayhi ku tak dara yalla balang mom ñi ni ah kon kat alquran jarna tak ndax alquran moy yalla kon nak suma takke alquran yalla bama ak bopam kat fiti wuma kat kon na ma dem tak alquran waaw bo takke leneen lul alquran nak tey lo xamni xerem la yalla bala xerem yef motax bepp nit bo xamni xes nga tooru ci febar doto wir mukk te ci mo ngay deyalé motax tooru yek sooyek mu sango deret yep lepp lo xamni xes nga ci febar bari def lolo ko ba nga def ko yegane lolo shaytan la te doto wir te yalla dinal ba shaytan sofé la tax nak ñaare bu nit febaré ñi ko mu tooru dina dal di tané wala bu ñi dé yi bambara bobé tay bo demé dina dapp sa gemé ci biir rek bu ko défé bu jàngé la mu jàng ni gem ci gemé ñew bu ko yabé da yabbi sofu ñu ñu neub bu bon ñu xassaw ñu mëni leen di dégg yi moko ñu bëggalé su gemé lool rek mu dé ki womati jeme aljana moy yalla yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ak mbolim ni ko represente ki womati jeme sawara nak moy iblis ak mbolim ni ko represente ak jara mom momu nak mom iblis momu nak ak jara fam yoyu yalla may ni len carte nak kep ko and ak ñom ñu defal sa birum aduna ba mu jang nak dara dula nak ci aduna soko gëmé rek te moy ñi nga xamni mbolam luddul sunna yonent bi rek numu naat naat numu rafet rafet rek ci wa keur iblis la bok lolu sax amna ay julit ak ñi woti ciri sax dem nañ ci ba jël ci aslaf ndax mo gëna gaaw waaw na la dina fexé ba ñepp gëm la dina fexé ba ñepp top la dina fexé ba bur yépp and ak yow waye nak ben nga bayyi takusan faaw wala nga bayyi julit jaq faaw ni dama yor fenn wala nga jotté jigen té fekk na sétul wala bok fokk di nga jalo amna ben serigne bo xamni kéra bamuy fikkar serigne yusuf mi xamna ko dafa gis mbolo mu bari ni adda di ñew ñi ne ko ki na fokk nga tedd jigen di yo tapul wala mbolo mi di ñew lool la ko say jine yi wax bama ko baye mbolo mu ñew way soko defon tay mi ngi bok ci mbolo mbolo yiri té lool amna ñu ko fi def nepp mbolo mo xamni mbolo sunna la ko jox waja setare dong la contrat bo setare la bu nit febare itam fi mo ne so utul secours te ko fele rek def ci am so bo waxe mu tontu ndax iblis dafa dal di roofu pour yobul sa wal feer nak defo limu la sant do wer soko defé nak di nga dal di tané ba am ay fan mu delu ci ndax loolu la bëgg diko ko jappo yow diko jappo yow ba nga dem sa wal li tax nak muy am moy mi ngi melni xar xam nga boy carte su fekkone do gañu mukk kon da ngay daldi ba waye nak dañu fukki nga ñaay lu ne fukki perte bu ne def lañ ca ben nga ñaay wala téméré perte yi ne def lañ ca ben nga ñaay pour do ci perte nangami ngay perte nangami yoon gañe ben ba mu gañe nak dina yaakarlo lolu motax waye xam nga ni kat loterie carte yi gañi dofuñu ba lepp di ay nga ñaay nda ko ni perte naka do iblis itam ay gaayam fokk mu am lu mu len di defal pour ma leena tey motax bu waji ne dapp ci biir bi genné aw so xowé nak iblis ko jox moko jëlé ci sëñ ba dik jox ko mo yaw na sey ba gi muy gis moy ci biir waji la joggé waye billahi jëwul ci biir
te du ko taxawir amu len kenn ku ngeen ci mësa gis luddul fi abak bobu day dem baray ko rek waye amul kenn ku ci mësa gis musulene gis ben borome rab wala ben buzu bi neppitam dem ba rab bo bayiko faaw joxitu ko jittu ni bokkam jittu doom mom ñu nek ci jam musul am mbollem ñukoy def ci lool lañuy def ci kefa lañuy def kon na nga de ci sa febar mo gën nga de ci kefa ca degi mo fakk mu am kon na nit day gëm yalla kefe wala mo bayyi gëm gëmi lanen motax nak bu len fexé ba dugg ci sheytaane yi ak rabbi ak touri bu len ci dugg su ngeen ci duggé ba mucc ci ñi takk seeni doom wala ñu takk seeni seet wala seeni setat té indiss mom dafa gudd fan ndax gis ngeen ci aara ba sey ligi ci ak gaay kuy dund ay juni juni at nak bëgg la ko xamné mu sey fan lu mu gudd gudd doofu téwé daal man da am taaw tax da gëna ak gudd ci préparé mom na am suuf manam da ko am ak dal su ngi fere su fekké mi dafa def gas ab reen reen bobé reen bobé mu jang ci faté wala jang ci sa faté waye reen ba dong mom la deug ba mu mok mu nan ko lolou daga na parce que lolou min xawasi as jaar na bok moy comme gat bi ñi pigiro yépp rek bant bobé itam su féké né bant boba def ko tak ngir xasiyé ba yalla def ci garab ga kep waye tak ko ngir iblis tak ko ngir shaytan tak ko ngir jatt yu mu xamul lolou it dagal na dara ñu ndax amna bima demé makka amna kurs bi ma fa doon jaay kurs bobu juroom len fukki jinn lañ mako doon jaay né ñu kurs bi soko také bant bant bo ci yoré ben fekk bo rombé gaay lu la laal man nga dem ba japp ci nopp gaay lu riir loolu xaji wu ni ci bant bala amna bant yo xamni fu mu nekk jaandu fa né comme fouf fouf boko défé bi jaandu fa né hein loolu xaji bu nekk ci fouf gi la matum kewal boko jele xoj ko nan ko da ngay am doole ba nga xamanteni bi sa yaram yep day comme vitamine C la mom matum kewal lolu xasse bu nek ci garab gi la hein matum kewal reeni sew lay doon boko na bu ko nané ñi nga xamanteni fatabarakallah dem nañu ba nek mak sax lu bax ci ñom la suñu ko xojé waxtu tuddi ñu yor ko yalla daf leen di may carte ma leen ak tiawarte moy matum kewal la tuddi matum kewal amna lolou bari na ay njari ci garab yi amna garab yo xamni boko nané posen la suko nit sun nit leke dal def comme xewar xewar mu ñam ci ko ci fay la mais doom bi ci bir posen la boko nané da ngay dal di saydé koku ay njari la yu nek ci garab yo xamni yalla ko def ci garab gi amna mbarté mari gis ngeen ni ko mag ñi fajo dañuy de yora ki barbo diga nit bu ci biro ñu togal ko jam ko diko sangé loolu ay xasiyé lu yo xam ci garab yi la né su féké dang ko tak nak té yaakar ci ndariñ té dang ko takké ngir yalla defal ci wër koku nak loolu daga na dara ni wu ci bu réni dugub yi itam passel la boko xojé li boko jox muy dé waaw dugub bi suuré gi té gis nga ci réni mu nexé waye réni dugub bi soko xojé té do dina xilou comme doxum nit mais bu koy nit dina di dé waaw yoy sax baxul di wax parce que amna yo xamni ay risque la ndax amna ci yo xamni ñi buñu méré entre nañ ko def nit kon nak loolu dara ñew ci gis nga ni wa ki nit yi ngeen di naan ak compromis yi képp koy naan té japp lu moy wërël ak sel li ci ciéri sax dañ wax ni koku yéfa bokalé na dañu bëgg boy non ni wakidil bi wala aspirin wala bëpp garab wala docteur jox nga japp ni dang koy def ngir sabab la waye wëral ak ñaak wël mom yalla do nga ko man keneen mënu té docteur yépp dajalu ñu amul benn docteur bu xam dara lu muy fajj wala fièvre lu koy joxe loolu tajriba do nga lay doon yaag nga def bi wala yaag nga def bi wala analyse bi wala boole li di do waye réalité bi kenn xamuko kul yalla ndax fièvre bo xam ni nit déna ci rek nit ngeen na ci dokoy fañ ñoo la ñaan waaw docteur yi bari di nga gis ñu yor febar bo xamni ñoo mënuñ ci dara amna bëna docteur ba xam bo xam ñoon ci li bi teemi yi la nekkoon dañu waxoon ni Dakar yëpp mo ci xélé ñe doom amna febar bo xamni bëss bu re juroobu témé la wala xébar xalé bi dé té mënu ko fañ ki nga xamni mo fi succ ci diit itam doom yi mu am yëpp dañu la xal jara té léegi mo fi succ ci diit
seeta loolu nga xam ne mbir yi nag ci loxol yàlla la ne. Kon nag képp kuy faju moo xam dangaa dem dispensaire wala dangaa naan ay comprimi wala garab wax xooj di ko naan yépp jàppal ni lii ay sabab la yoo xam ne yàlla ko maye na ko, bu ko defee nag nga naan ko ngir sabab lu waaye mbir mi nag yàlla koy def mooy lii. Boo demee nag ci téere boobu ñuy wax fatawi imam al haramayn nee laaj nañu ko fa ndax téere daganaa tag ca page fukkeel ba mu ni yajuusu xat am taaliqu lxirsi min alqurani bi saatirin min jildin aw xayrihi yamnaahu min wusuli asailihi walaw ala xaaidin aw nafasain aw junubin aw bahimatin sahiyan amaridan musliman musliman. Nee na dagan na nit bind alquran ñaaw ko wala mu ëw ko moo xa ci derbu laab mu takk ko ngir loolu protégé ko ci sa alquran di laab sane sax. Doonte la tax jigéen ji dafa yor régal daga na mu takk ko, doonte la dafa wasin daga na mu takk ko, doonte la dangaa yor janaaba daga na nga takk ko, dagal na nga takkal ko sam xar, dagal nga takkal ko sam bëy, dagal na nga takkal ko sam fas, dagal na itam ci lépp moo xam kooka dafa feebar wala feebarul njëgam julit. Lii ma wax noonu la nekk ci fataawi imam al haramayn ci pr ñu jus ñaari ba ci paase fukkeel ba. Nee na dagan na nga takk téere mutlaxan, mutlaxan mooy amul benn condition. Boo de ñi nga xam dañu naa daganul nga duggi ko duus, boo demee ca saru saxiir, saru saxiir mooy saraa aqrabul masaalik. Aqrabul masaalik moom lañu talxiise xaliil te mu am benn saraa bu ñuy wax bulxatu saalik. Boo demee ci saru saxiir boobee nga xam ne boo demee waakeer tey bu ñuy jàng xaliil ci saraa boobee lañu koy jàngee. Saraa boobee nee na boo jëlee téere nga ëw ko wala nga ñaw koog morso wala nga dugal ko ci sa poos daga na nga duggaale ko ci duus ndax protégé na ko. Loolu ci téere boobu la nekk waaw dabay waaw loolu nag gisuma ko ci benn téere moom, gisuma ko ci téere wax dëgg. Loolu it wax dëgg gisuma ko ci téere yi. Garab yi baax ak yi bon ci téere daal yi war a jëmbat wala yi jëmbat daal wala picc yi baax wala yi bon moom ci kër loolu moom jànguma ko, gisaguma ko daal. Bon comme ñee ñi naat bu ko baaxul ci kër day delloo kër ginnaaw masalan ñii naa pitax nangam ndax boo demee pitax yonent bi nangam. Loolu na moom gisaguma ko ci téere, xam naa daal daga naa lekk. Lépp loo xam ne nag ñëga dëkkal dañu koo gaafal nag bu ma doon yéen dama koy bàyyi ndax seytaane bañ ma caa jaare ndax buñ ne baaxul lëf jot la ñu ne waaw waxam nañu ko bu ko defee nga laa di gëm seytaane sax wala waxi nit ña waaw waaw ak lan eggal soxna ngoo li ñuy wax ne ñu leen a dégg boo xam ne dafa takk tey dafa am tey rek génn ba ci digg yoon bi mu ci parce que fàtte na téere loolu waaw man ta àllaxa cheen lu kile ile yi mooy dangaa fàtte léemu rek nga léemu léemaay googu boo ko mokkalul fa nga ko def sañ ko def parce que yàlla ci yàlla muy jóge ci yàlla ngay dellu la nga takkoon ngir gëse ngëm yàlla ci alxuraan nga fàtte ko jëli ko dara néewu ci mi ngi mel ni nga doon xeexi fàtte si jaay si dem delloo ko yàlla mooy lay waaye di téewul nga jël sa jaasi ak sa pakk di ko wattañu koo am déet mi ngi mel ni nga fàtte compromis bi bi nga xam ne bu sa bopp metti waaye nga naan ko mu sedd nga fàtte ko dem jëli ko rek am déet waaw waaw. Nee na itam dagan na nga bind alxuraan suuroo ko comme neeñu Khatim Souleymane boo ko bindee suuroo ko day tax rab ak jinne sori la soo ci àndee ay alxuraan dagan na nga boole ko suuroo ko. Nee na boo demee ci xaasiful adab yi ala zarxaan yi nee na
itam nit bi nga bindal nit téré mo jox la wéxal da nga lek ko wala mo mo ci la kom ñi mo ci bop yi ak ñi mo ci bëtt yi ak ñi mo ci tank yi ak moy mi ñi mo ci dag yi wa fos nak su féké fos gogé lamu cey tari alquran lola dagal su féké la day fajo nak xamo lamu ci tibbi ndax alquran la wala du alquran wala ki de lañu min ci mom moy ay jafak yi kenn xamul kon nak lola bañ ko difa gën waye nak batay bo demé ci tire bobu ñi wax ashiful adawi batay néna naka nonu wakul wa kasalika ma la yufu ma'nahu iza takarara naf bihi waaw bo demé ci ubbi ci ibnu arafata néna lepp lo xamni li sax lañ ci ci bi xamo manama waye natu nañu ni dal bu ko ci defé mu jariñ kon daga naga def adio masalan bo demé ci kaw jandey mat ni la salali muhammad wala ali muhammad nangam salali muhammad moy salli ala muhammad dañ ko yak jengal ko ni wala ali muhammad wa ala ali muhammad lañ wax ni sukum xamalon so yu ken xamul noni ko ko zete wala ñi ni sukum nakum tukum sukum tasax tam yaani jatt yoy xamoo lu muy tekki waye ginaaw so boko tim lay sa bok mu seddu guyi boro ubi neena kon daga nga fayo waaw dama bëgg de luma leen wax dina li wax famu nek ba ngeen xamni mag luma fenn waaw añ bu lay nexé de ma yam fi waye de dañ më yow mo ñewul nak mom do waji dal ñu ci ko ci gañu dafa dam na ko wax ñam ba wa ñoo xala dañu ñu ci ñu téré ñam mo ma wax ak ci jall ba bo li dañu ko më di wa man di lir na ko mu deng naka non itam neena wa kasalika fi ma yuktubu lil mahabbati wa hal marbut neena bo demé ci ubbi mom itam ak ibnu abi sayyid neena lepp lo xamni ni dang koy def ngir digeen soppu jeukeram wala jeuker soppu jabaram ngir ñu mëna and jaamu yalla te and ci joxel lolé neena dagal na naka non itam liñu tuddé tak xala suñu ko takki nit té bu tekki ki wul sey tass njabo tekkali ko ngén ko ngul ni testif man ci soxna am dara néna lola dagal na xamna ni bu dagal ni ndox mo dagalé xamna ni kuñu ko fi def itam fowo daga da nit way bu sobe ak defal dafa am ben xalé bo xamni bi dafa musa joge ci ara ñu may ko soxna nak bañu ko maye soxna nak gaay tak go tak gogu ñu tak munu ci dara ba mu am ñetti fan mu dina bu naré delu ci ndax ci mom dem ci raay am sahab la mu and ak sey atam jom nak neesan keri ñu ñoo fa nak ma may ko ben saxaram mu dem yaal defal ko ci dir ci Allah so mu dik ba ma metti mu dik ni man dal ne sta pa tan dama yakkan dama ki ton dal ne mi bi dal yeb mom du dal dal xamna ndoy da mané ko am ya mané ko kon baax na da nga ci fek mu delu wat ba mu delu mu nuti ci dara mo def mu nuti ci dara mo def mo boraw fa mu nekkon mu ni ko ci nga jëw ñu delu ci mu ni wa mo kay mo delu mo ko de mu ko da nga ci ton rek demal rek bo demé rek no ad takal ci fit rek mu ye mo ba du def yalla mané ko da nga ci demal rek mo wax ak mon du genn kër bi mané ko do meeram ni da ngay ni ñak war ma lol nit jëfal xam xam ba sa aaju faju nga na da nga ci tu ndo do wara ci tu tas ko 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 da nga la ran do la ne mo mel ni yob ni ko tak daw ci lolu nak neena borom bi neena ibnu abi sayyid neena lolu bukku ci jibar fexa ba ñaari judit andando ci tiofel wala nga fexa ba nit mënul ci soxnaam dara nga fexa ba man ci dara neena ak yu debé lolu yépp nak bukku ci jibar te dagal na te tiyabale itam nak yoyu nak bokku na ci yikoy dindi
may jox leen ko addiya waxtu woo xamante ni bii nit loolu daf koo daal te mu xam fenn benn xoronam bu génnee ca soxnaam jiba ca xoronam ba bu fa tuuree ndox bu demee dina dañ. Naka noonu soo jëlee kaamilu alxuraan teese ko ba mu yem ak ndox ndox moomee nga jël ko jàng ca faati juróom-ñaari yoon naa ndox moom sanga koy mu dañ. Naka noonu itam bokk na ci di koy dindi loolu yonte yàlla Ibrahima waxoon yàlla ni ko loolu yonte yàlla Ibrahima waxoon ni ko rabbi arini kayfa tuhyil mawta mu ne ko awalam tumin mu ne ko balle walakin yatma'innu qalbi. Aaya boobu itam suñu nit takkee xale nit nga bind ko juróom-ñaar yoon jàng ko ci juróom-ñaar yoon tëblu ko ci ne bu ko naanee sanga ko insha allah na rek. Waa xanaa daal lu yemandi foofu si boobu naka noonu au lieu ngeen dem nag di moccuru wala ngeen di def leneen dama leen di jox moccug yonente bi. Yonente bi ni mu daan mocce ko feebar ak feebar bu mu mën a doon ay salaam ak feebar bu mu mën a doon nii la ko daan mocce daan bismillah danaan allahuma rabba naasi musibal baasi assi anta shafi shifaan laa yuqaadiru saxaman ñenn ñi fekki walaa alaman. Allahuma yow yàlla rabba naasi yow borom nit ñi musibal baasi yow mii demee lépp bépp ay assi yàlla nga saafara anta yow yàlla ashafi yaay aji saafara yi sifaan saafara boo xam ni laa yuqaadiru du bàyyi ci yaramu waaji saxaman benn feebar walaa alama du si bàyyi benn miti. Loolu amul benn feebar boo xam ne bii ka koy mocc nekk na ku ragal yàlla ku gëm yàlla mocce ko feebar te feebar ba bee waa ji nangu cee dee du dina sedd même bu ci namee dee itam dina sedd ba kanamay dee. Naka noonu bokk na ci mocc yi ñu mocce te bëgg nañu booy tudd ni booy tudd doom nga waxaale ko ca ndax benn feebar bañ koo topp wala bu judduwaalee feebar ba ba yem fa lii mooy bismillahi urqiika min kulli seyin yuziika min sari kulli nafsin wa aynin xaasidin. Bëgg nañu booy tudd nit ab liir nga jàngal ko ca loola ca nopp ba wala nga def ko ca bopp ba ngir ñaan yàlla feebar bopp boo xam ne da koy judduwaale feebar ba yem foofa te feebar yi bañati koo topp. Moo tax am na nit yàlla yoo xam ne doom di ñu feebar di ñu tudd daanaka jaratu sax bidal benn téere. Bismillahi urqiika min kulli seyin yuziika min sari min sari kulli nafsin wa aynin xaasidin. Lii itam ci téere bi ñu wax almoni fukki xaaj la ak ñaar boo demee ca xaaj bu njëkk ba boo fa demee di nga fa gis loolu xaaj ñaareel ba waaw. Ki bu nit di booy seeti ku feebar na nga fa na fa yonente bi laa def noonu la ko def loolu moo fa ne di allahuma rabba naasi musibal baasi asfi si arta shafi shifaan laa yuqaadiru saxaman walaa alaman bismillahi urqiika min kulli seyin yuziika min sari kulli nafsin wa aynin xaasidin. Noonu ngay mocce feebar bépp boo xam ne daf laa jaaxal. Am na lu ñu tuddee itam xirsu nabi boo demee ci téere boo muy wax ma lay wax andi na fa lu mat fukki aaya nee na amul benn feebar boo xam ne nit dina ko feebar booyee boo mu xam ko booyee mu bañ ko xam booyee boo docteur yi mën ko faj booyee boo bañ ko faj nga bind ko ci ndam ni sell wala àll ba ji rax ba di àll yu set nga raxas ko mu naan ko ñetti fan te lu feebar boobu nëbee. Boo demee ci téere boobu ci page 315 andi na ko fa dinaa leen wax nag bopp aaya su ngeen sawaree ngeen bind ko su ngeen sawaru nag ngeen dem ci docteur yi su ngeen neexee nga ngeen boole koog li docteur yi wax. Waaye daal mi ngi ci aljaamulu akaamil quraan te loolu itam wax na ni yonent bi moo leen jox loolu. Mu ngi nii ruxyatu Muhammad lañu ko tuddee moccug yonent bi te yonent bi nee na ku ko nëbb nag yàlla boo texe. Looloo tax bi ma cay demee nag jagleelu ma ko sama bopp wax naa leen ko ngir génn ci rëbb moomu. Nee na ba ci jëkk moo di da ngay bind Fatiha
ak ñeenti aaya yi nga xam ne mooy jëkk ci suratul baqara ak aaya ja nga xam ni wax na ca tasrif riyaah yi sëñ sa nakalaati tasrif riyaah yi nu mu lu ko aaya baati waxee fi kaam yi ci suratul baqara dama fàtti bopp aaya bi la xaaral da wax ni wabasa biha min kulli daabatin wa tasrifi riyaahi wa saa'iri musakkari bayna samaa'i wal ardi li aayati bi xam ni yoo fi noonu dafa naan mooy aaya boobu tout dég ak aaya fi kursi ak ñaari aaya yi nga xam ne nekk nañu ginnaaw aaya fi kursi yi mooy boore laa ikraa yi xata may ne rusuli wa xëy xama yëkkuñu saaxut ñu bi laay faxati sam sàgg bi wa ñu xaalam zag laa wala sam alim allah wali bi si amina yuxriju min al ulumaati ila nar wali si la tafruxa riyaahu taaxut yuxriju min al ulumaati ulaayka asxaabu naari ak itam aaya ba nga xam ni moo jëkk aamana rasulu comme lillahi ma samaatu ma fere yon tudde ma fema atfo yuwaatir bi laa fafri ma fa aamana rasulu ma utire min bilaabi wa moom lañu kulun aamana bilaahi malaayikati yi ba mu jeex ak fukki aaya yi jëkk ci suratu saafaat ak suratu ikhlaas ak muawasatayni aaya yooyu nag mu ngi nii waxoon naa njaajo mu génn leen ko mu ngi nii képp naa dinaa ko jox seen jaam nag mu sottiwaat ko bind ko may naa leen ko ngir jëmm yàlla yonent bi nee na nag képp ko bind ci ndab lu sell raxas ko naa ci ñetti fan feebar bu mu mën a doon yàlla di loo ko wéral te su nekkee feebar boo na ma dee rek yàlla dina ko seetal jamono bi muy nekk dafa naqaree waxe dafa naqaree digéen diggéenu baax dafa naqaree teree ndax loo ci wax rek ñu féete la ko fenn boo ne boo di waxee lu yàlla tere yonent bi tere ko nit ñi baax ñi tere ko ñu ne lu tax mu di ko dox di ñu koy daam def moo tax muy wax te fekk na loole nga wax yàlla ko wax wala yonent bi wala nit ñi baax ñi waaye diw ma koy def sax taxulaa jóg yow waaye ginnaaw diw nga koy def dañuy daal di ni rek diw tax mu di ko wax te wax dëgg yàlla diw moo mais su amee liibar jëf xott yi war ma yàlla ak yonent bi ak ormay nit ñi baax ñi te faaliwu ci kenn te kenn wax ko dara wax dëgg yàlla nga seet la yàlla ak yonent bi wax nga wax ko say xarit itam yaakaar naa ni di wax dëgg yàlla benn koy nekk soo diggee lu baax ñu ni waaye bu mun rey jamono bi kenn mënatoo ko mënatu ko loola muy wax xeeme na loola ca moyen naas la nangam jamono bi laajatu ko yooyu dafay tardeel boppam tardeel nit ñi yooyu dépassé nañu ko yooyu nangam nangam ah te yooyu nga xamee tele bi ñu ngi naa dépassé nañu xat ya ko fi yàlla boolee doon ba tey mi ngi dox te fekk na loolu lépp nag fexam seytaane la donc soo te soo diglee itam ñi soo waxee itam ñu ni waaye li gisoo diw kenn rawu ko kenn diw ko diwoy maam wala diwoy baay wala diwoy nangamam kon nag moom xam ne lépp ca téwatu ñu koy def bunu kenn rey waaye yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni amul benn nitu yàlla benn nitu yàlla boo xam ni ñi ma ngaa woote martaba saaba waxuma laa yonente ndax Seydi Hadji Maali ñoom ak Seydi Ahmed Tidiane ñoom ak ñëpp neeñu tur bi yëpp boo leen dañale woon di benn balaage jël benn kawar saaba te ci balaas kawar saaba woon loolu Seydi Ahmed Tidiane wax ci jiwaayul maani kon de xam nga ni saaba bu mu mutul wax kon de xam nga ni yonente bi mu mutul wax waaye Fatimata mi nga xam ni jigéen la yonent bi doomu jigéen yi mu am yëpp Fatimata ci gën
fatima tam momé de nga xamni yene bid'atu min yuribuni ma yuribuha dagir na wu jog ci man lako nakari nakari na ma bakara ba nga xamni sayna ali bëgg na tak doomu abou jaay sax yalla tamit dafa yek ci mu barni nak wa abi doomu abou talib dina sun bëgge tak doomu nonu yalla nafase doomu soxu yalla bañu ma wujji de waye nak fi la mu wujje mo mu daal ci gëna bu sétti wit fatima tam mom nga xamni mom doomu mo musse ne xub ci jigeen benen jigeen do tuko nek ma tala ba bala bo xamni bi benen jigeen du ko nek benn jigeen musu ko nek lul melu fatima ta kef te fatima te lako ko may moy musul gis regal mu ko ci addu bepp jigeen bu mënul am lolu nak mëno am diitam te jigeen gi na xam nga ni lolu mëno ko am fatima ta kera bo wujjo ba mom diba genné aduna musul gis regal bu musaan juritam day melni musu juru rek warkal moona fatima ta momu day ñeenti témel lañu ko xalé te ñeenti témel ñoy kat laalu diwa bañ bo mu am moy ban sagaru mbaaji wo xamni wi yenn wala gu moy laal ba yenn wala gu moy balaan mom lañu ko xalé nga xamni suko sango gi kemi de yim ci dënd bi gi kemi yim ci yalla tanke te marta bo bu la am ci yalla fatima ta momu nit ku nek sa doomi jigen bu ko sa seddi bu jigen sa seddi sa doomi jigen jot bu ko ci xel sayda amati jaan sa dum warlo do ñoñu bu ko boole wule ci ñi dem aljana ci tarixa ba de ngeen lima wax nit ku nek sa doomi jigen doom yi ñu jur bu ko ci xel ndax sant ci sax do sant ba mu def yonent bi yonent bi dogala yalla jalel doomi jigen ñamu jur aw xetam lañu nit ku dana saw xet sa gëna moy ñi nga xamni sa doom ju goor mo leen di ndax ñoo saw sant lañu yor waye sa doom ju jigeen ñu jur yeneen sant lañu yor kon ñoy gëna ñeneen lañu motax ci tariixa bi dafa wax ni boko jappé di nga dem aljana ak sa nday ak sa baye ak ñi ki la may jabar ak ki nga may jabar ak sa doom ju goor ñi ñu jur ci lañu bok waye sa doom ju goor ñi ñu jur nak bokku ñu ci ñoo waye yonent bi do wala yalla may nak doomu di jigen joju ñamu jur ñoy di xéxam mo lolu mom yonent bi do wala ko yalla may ak fatima ñaari doomum yoy it lañ wax ni ñoy sa ngi waxa bané aljana ni waye lima leen fi bëgg wax pour won leen ni yalla ci bopam nak amul ak kenn bi lu leen ci lu jaamu ko ak ku la mëna jur nak ko ak lu baax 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 ci yalla lu mu reey reey ci yalla fi jaamo yalla nonu yalla nga fatima to momo yonent bi da ko woni ko fatima to muni han labeyta muni ko salini min mali masiti fa inni la amliku lak min allahi min shay'in laaj man ci sama alal lola neex ma jox la legi ni may dul kanam yalla na mo ba nga li gandi meul luma la fa dara tank jamo yalla waji yonent bi su waxe dom ju mel ni li te yonent bi aduna yep yaakar barkem ci yow ba xiyam domam ji gën yep itam kenn du bax ba dab ko su ko ne mënuluma la fa kanam yalla dalat ñegam topp way digeelam keneen ko yaakaani di jur la tax nga man nga dem aljana fi jaamo yalla da ngay nax do nga sa bop wala ñela ko wote dañ lay nax tay tam li ñu waxit ni serigne sibo serigne aj may neena radiyallahu ta'ala anhu hal lakta fi rahmat rahman khaliqna fi din al arista hasa sayyid shaytan نانا فيا حماقة ساكا الدين لما ضمن الهادي من الهادي وفي سا يؤمن وكسلاني نانا نونجي دويلو يرمنا يالا تي ديني جي بواني نيت دفل دي نغاني واي لولا خيوينا ولا نغاني يالا نو يرم بواني بول جوخ لخو جي نغاني واي لول كل مرتو كو واي سنس بي نانغام واي خلال ريك ملي خلال نغ موم دو دي te bes bu ne bo demé armé la ñaari sa gam yi ay mag la ñi ay lir la ñi ñu fofu jiddu yow yalla ni la leengal ba nga am lu mat nangamat nga ni way nga ni ñoo xelal ñoo ñi wax xelal lañu nak moy mag ñi nga xamni fo la ñoo fo ba rusati la ñoo fa ci geew bi waye seen xol nak tousuf bo ca ne ñoo ñu nak bëgg nañu xelal yi fa ñu den setan ngeen ci banexu ngir fatali ko seen dem fo fekk mag ñi bëgg fo non lañu mel dem jakaje du len te beug fo
dara du len ci bëgg fop parce que mom lañu nek ben ba sax ko bi jaaw ba rusuti ñu ñoo taxaw nak seen moro seen moro seen doomi di taxaw ci jëwi fay waye na xol mi ngi ci fess del su ko defé ñoy mag ñoo ñu nak ñoo naan xalé yi waye du affaire xalé rek gisoo lu ñu bari ci tolo nangam nangam daw li di dal day wess rek yoyu pexam setané dongo la jara fi iblisi ñoy ñoy sa lolu ci xalé yi ndax yonent bi dafa am ay khalifa iblis am ay jaraaf jaraaf iblis yi nak ño bari legi ñu uppi sa mbolo kon bu ne keur gu ne dekk bu ne rew mu ne iblis fal na fa ay jaraafam jaraaf yoyu nak ñoy wote ñi leen di wuy di ñepp nak ku ci yalla dimbali wu gennale ci da nga deyalé ko so wara nga jëm ndax nit bu fekké né mi ngi def lo xamni def bu nekkul ci sukuraat bëggul ko ko tégal xamna ni loolé baaxul té mbolém way kat yi amu ci kenn ko xamni def bo nekk ci sukuraat dina jël sa bande tégal lako am dé fi bande neex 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 nak bu dadd ci sukuraat bëggu ñu bande bo bé bu way kat bo nga jëlo ñu tégal lako mom nak su fekké bo nekk ci sukuraat bëggu ko lako tégal waaji waru ko tégg bi ngay dund ko ko waye bëggu ñu tégal ko ko bu dé bu ñu né diiw dé né ñi tégal ko bande bobé ku ko dégg fa dina rëcc kon nak nañ fi bayyi wo yi ak jaraaf iblis yi té dem sétu di yaronte bi wax ak yalla ak yaronte bi ñu top ko té xam ni kat ci yi kat ni moy rafet rafet ni moy wër wër ni moy tabarakallah yépp yalla bi ñu ko ko bayyi ko lu ci neex waye mu def ko ah lolu nak ñun ñepp ko bokk da no koy faté len té rek té ma faté li len ni yoronte bi ak gaayam yoy nak nga xamné li la wax ci doom mu daal di woo giir bani hasim ñi nga xamné ñi yoy serif yi serif kat yoronte bi gën na aduna ba am ñeenti téméré at baatu serif gi sama xew ñeenti téméré at am l'islam am nako té kenn xamul li baatu serif gi aduna ci la sama xew ana sekti bobu ñi ngi fi waye kenn tuddé wulé li serif motax seydou hadji mari wax na ci téréem ba ni serif moy serif bo xamni nga defal nako ci ragal yalla ak xam xam seriful ay wul adabi lolou moy serif yaronte bi wa bokke bopam yenn ya bani hasim la yati min nas bi amalihim fatatuni antum bi ansajikum fa inni la amliku lakum min allahi min shay'in yeen sama bokke bop yi bu ma fi joge ëlëk ngeen dajé man yama xiyam nit ñi dima andi seen jëf ngeen dima andil aw askan askan bi loolu luma ci kenn dara ci jaamu yalla loolu nak dina la ci jox ay pro ndax yonent bi mu gene aduna ali momu xamni moko gëna jigeñ taxu ñu falo nek khalifa babakar ko nek omar nek ko usman nek ko ba ci ali ñu xëccu ko mom te moy mbokk mbokk bañu ko xëccu ak mom mbir ma xaju ba mu de asan jël ko asan xam xel ni mbir mi du ko falo mu bay ko maawi ba maawi yete yeesit jël ko useynu nek fi ni day jël khilafa bi abdullah ibn abbas wo ko ne ko asan useynu mu ne am ne ko baye khilafa gi do ko jël ndax sa maam neena lay sutu duñu di muhammad wala li ali muhammad sa aduna depp muhammad depp ñoy muhammad ko te akal aduna la boko xëccu dañ lay reey do ci jot te fekk na bindu ñu ko juroom fukki leer kay ñu and sama bo de bay ni diine ji sama de ko ala di nga dajje ak mom nangam na soop ko ba mo tak dal di jital mbolem xéetu yëneent bi doon yëneent bi ak sëtëm yëp nga xam jigeen nañ juroom yaa ko mu jital leen abdou al ibrahim abakh ne ko seyñu mu ne am mu ne ko bul dem ndax kay no fal la du deug buñ la gëmon dañuy dik fal xila fi ñaarel ba wul bu fekke téré na la téré téré mu ko nak ñu sa ñabot ak maam bi bayiko suñu lay reey ci reey la yow kenn gi di aw ju kel li ni ñepp yu ay golé ki jigeen ci sé karam bu yaaka nit dinañ ñu rusé di ñu ko lay reey abuta xana kuy wali fay wosé lolé gëndi wali kuy sëri fi wosé lolé gëndi sëri
kuy jigéen yonente bi, yonente bi moo ko la gën a jigéen yonente bi, moom mi nga xam ne yonente bi lu ne daana ko def mu bañ daal di dem. Ba mu demee ba nga xam dajale ba waaye mu ne ko loo di wax sa ginnaaw mu ne ko ah xol yi di ànd nañu ñu waaye jaasi di ànd ñoo yow waa ji xol du xeex jaasi yi xeex ginnaaw jaasi ji ànd nag man nag téema dellu mu bañ. Waaye ba mu demee ba dajee waa adduna lañu ko jikk def mooy ne ko doonaan ndox moom la yore yëpp jeex ñu quarante ko munul buuse fa mu nekk mu mar lool benn waaye ni man de bu ma dee dee dinaa dee waaye du ma bàyyi jëboo fi yonent bi ñii dee ko mar te ndox mu nekk fii ba mu nee laay jëpp ñu ni ko dalit ak fitt mu dee ñi di ko def ba mu juróom yàpp fii kenn génnewul ko mu soobu ja xeex ba di xeex bañ a rey leen ñoom ñëpp ba mu def benn xale bu góor bu feebar amul kenn ko dee xam ne def na ci xeetu yonent bi keroo liggéey képp ku ngeen dégg lu sëriñ ci kooku la mën a jëlee ñëpp la jëlee yàlla di ko seetaane xool ko ami malaakaam am kartanam yonent bi di ma yaakaar ñëpp yàlla seetaan koog noonam ñu rëy ñëpp coo ko ci gis kon bu leen defane yàlla am na fi kenn koo xam ne kii lu ko neex mu am lu ko neex du am loolu amul ku ko àndee loolu sëriñ it di nga ko bàyyi ndax amul benn sëriñ boo xam ne bii tey lu ko neex rek yàlla def ko lu ko naqar yàlla ko moom ci boppam la yàlla jëkkanam. Kon nag ak sëriñ kuy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci lu wër la diine wax la dëgg ngeen ànd jaamu yàlla bu la tane dimbali waaye dara du ma jot du ma feebar lu ma di bu ma sëriñ bi ne sëriñ ñaanu sëriñ bi war na ko daal dindi wala war naa dox sama diggat àdduna dara du ma daal sëriñ bi sax mënu ko amaxuma la waxuma laa karee. Kon nag yàlla mi seetaan loolu ci àdduna fépp te yonent baa ngi nii di ko dégg te kat bul defa ni yonent bi dafa ëpp umpule woon loolu waxal na ko ko yonent bi yaa Jibril dafa di xool benn suuf mu dégg ko Umu Salamata mu ne ko gis nga suuf si fi la yëree sa sëb bés boo xamee ni suuf si soppali ko ne deret xamal keroog lañu fay rek mu dégg ko Umu Salamata ba muy bugg a dem mu jox ko kera ba mu xamee ni dem na ba yàgg mu xool suuf si muy tox mu xam ne day ñëw xam nga ko ni yonent bi mu umbi loo ko moom ñu ko Jibril joxoon ko fi ñu koy rey waaye dangaa defe ne mën naa fa nga dogali mënu ko. Kon nag dellu ci yàlla léegi ci bi ñu àndee sunu sagoog sunu man mooy dëgg te lu leen waaye wax nag lu di itam bëgg leen dara wala mu bëgg leen nax wala mu bëgg lu leen neex te xam ngeen lii ñu wax kat amuñu ci benn intérêt dara duñ ci jëriñ tous ku ko bàyyi loolu du ñu wàññi dara waaye comme dañu fee daje ngir jëmu yàlla nan seet yi nga xam ne mooy réalité nu waxante ko bu lu fi jógee kenn ku ne jéem koo def jéem cee kekk njaboot lii day mooy déglu islaam loolu ñu wax ci wayit nag ñi la woy yoo xam ne bis boo toogee ci sukuraat bëggoo ko la ko teral bul ko déglu bul ko déglu bàyyi leen bànn yii ngeen di jënd ne da ngeen ci fiixal seen xol waaye waaye kenn mënul bis bu ne rek nga nekk ci yàlla rek waaye waaye danu mel ni ñuy tëj ñun dunu sa ngeen dunu sëqal dunu nga waaye bàyyi leen ñun ne ñool as def yooyu yëfi saytaane dong la ñool ba dee dem sa war amul jëriñ nangam mënul ñàkk baleen ko nangam du wàññi dara waaye àdduna ku ci nekk kuy dund def yëfu kuy dund kuy nekk ci àdduna def yëfu kuy nekk ci àdduna yii mooy lay yi nga xam ne jaraafi saytaane yi ñoo leen koy sax waaye kat amul benn njëriñ. Am na benn émission télévision seulement le bon vieux temps la tout nag ay nangati nangati tey ñuy dajale ñu fàttali seen daal li nan daal li nekk le nekkali ñu awante ñu jëm leen jàmbur jàmbur ci jëm leen jàmbur jàmbur ñu siroo fii télévision gis nga loolu yëpp nag mooy jaraafi seytaane rek ñoo leen ko sant ndax loolu yëpp pour encouragé koow mi moo tax ak itam kersa yi ñu amoon ginnaaw mag ñu koy def kon na xale yi dootuñ ci am kersa mooy li ma la wax ci mag yi démb yi nga xam ni fan ñu ba màggat mënu fi ñoo ko waaye seen xol la boy leen ci bomi da ngay gi sax bari ca tëy loo ca diw xam nga jigéen sàngam xolam yi ci tëgg dënd yi
salaw sunu dogal duga ci loya sunu et gaaya sunu nangam nangam ya nga xam da ngay dal jël daal ci da fay dam nak ci dig bi dal ci ci ay xawani ma yoy la ñu xat di et casque et gaaya yoy yep bu bokk jamono bi yoy yep ñi di ko wax te yoy yep nak limuy tekki moy yalla baale ko batay ko te kep ko ci xamni bi tamalo saw lamagne tuddu yalla wala nga tamal sa nopp deglu tur yalla bes boy de la nga tamalon sa bop momoy wax mari wax li kep ku ci ku ci tam yefi ndongal luur ak yoy yep diko deglu bes boy de lamay wax ngay rafet so billahi dima len wax yalla ko wax yoon kenn ko nek bo tamal sa lamagne way yi ci radio yi ñoom ne misigi bal yi ba nga diko tam diko digo deglu bis boy de inshallah di nga ko le dimbe di nga di ko rafete te lolou moy walé do de ci islam ko ci yo band yi wettu ko ci allah ba sani len ko ci allah ba di deglu alquran kep wala bok baat bo xamni bi mi ngi way bok sax yonenti bi ñu ne yaangi fi neex bu bëgg de way sey tuba way yonenti bi mi ngi fi baax ba de neex ba de yenen liggey ñi ngi fi di wax way yonenti bi bu ngeen di deglu deglu len yoy té bay ñi ak wa aduna ak seen gaay iblis ñi seen ñoo fo bay yi ñeen topé tam bu takusan xefe jot kenn ku nekk ubi sa radio sa wa ka dik ni borom de nga maam diko di lu nga xamni da ngay gis ko xamni bal bi de mu na ni na ni na ni and ak bal bi ko di kepp ci soof ni do am julit na bu nek ngeen def ko ci xali naam sunu di sunu la sunu mele l'islam leen yalla top lo leen ko yi yonent bi nek na fi ba joge telu fe fo nit di bax ñi jita telu ñoo fo nañ leen baye seen fami te yar sunu xol yi te waxtu wo xame ne bu ñuy wal alquran du nexe ci yow ni mi fi aduna yi nexe ci yow gëm ko yalla lool la ko ne mëna ko atti sa bop kenn ko ne man xamna PS yi gëna yiko gëna neex namu ko yegi ci xolam su fekke alquran ak waxu yalla min mo ci xolam rek na waat ni gëmugul yalla da lolou ko ne mëna ko atté kën to lay ni la aduna neexé nonu nga metti yalla yalla ne kenn ko ne nama xol nima toll ci mom non la toll ci mom deug leen wax bo bu baax yalla ne ne kenn ku nekk nima toll ci sa xol ni nga ma fonké ni nga ma reyele ni nga ni fima toll rek ko wala la toll waaw kenn ku ne rek fi lay ala toll fofu kep nga toll yalla toll woko faneen soko joxe deureum mu joxe deureum soko joxe fi sunu joxe fi ndaw waye bu ñu wax alquran nga ni kanu do dig mukk nga tok di jënd bandu alquran te ñu ci bari jënd nañu bandu yene ba tayina waye dem jënd bandu alquran wala ñu jënd bandu waraati dig ko ñu bari duñu ko def wala buñu ko defé taasa taala ñu koy dig waye kenn ku nekk itam xamna radio bi ban heure la fi ci may tambali ban heure day tej yal ni ci ñu ko nekk PS yi nekk xam nañu ban la talata nangamay jël atil nangamay jël alxama nangamay jël nangam bu altini bu di ajma nak do gis sen tagi di radio kenn waye ko ci bet nako timis waxtu lañ koy julli ko tañu ko wax ci radio bi waye do ko deglu gey waxtu won lañ koy julli do ko xam da ngay gis nit di julle waye moole mudul lolu ci radio bi na xam lool lolu moy wone ni yalla ñoru la yalla joju nga xamni ñoru la nak bes boy day yow do ñor yalla bu len yaakaar ni nek ci sa adina ndata ta lax bi de nit di ngi ñu joxe juroom ñoni témel ñu wacce lepp kamil wala ñu defal ay ikhlas nga daal ni ciow wa aljana ci juroom ñoni témel tay sang yi kep di ñaar fi jindi ku yaakaar lolu de nga ba de bu len nax seen bok yoy di benn deug waaw fa ñi soxna ngone def ñu ñoo len ki ban ko jeli ban bi dañu may wala ñoom mëna ko man tan yépp ñu ban ñu ci mësé ban ñu wa gis na la ñu ban ak dama tok ba xalaam bi ñu musu lu yima ci na enregistrer ñu li ci enregistrer mo ci mësé ban da xam ban bi ci la bokk jere jëf soxla ngol jere jëf soxla ngol yalla na la yalla dimbali yalla na la yalla taxaw yalla na la yalla may témiré at bis boy dé
yalla nga jano ak malaikam yermane mun la sa bande ya nga joxe won ko ni diwri sidi diire ji samay gañi ni lolou moy ngeum yalla ngeum yalla da ngay gem yalla ci biir gem ko ci biti waye gem yalla ak lamagne amul benn jël bul jëndul ndongo ni bul jëndul soxna